عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Hallelujah.
jiital nuyoo bi xalifa général tarixatul muridiyya muy Serigne Mountakha Mbacké te di beral nag nuyoo bu sell jëm ci suñu sëriñ suñu yaakaar mooy Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké moom Cheikh Modou Fadal te di sant nag borom safar gi di seen Cheikhouna Ndiaye ci initiative bi mu am ak xalaat bu rafet bi mu am tamit ñoo ngi ko ciy sant bu baax. gannaaw loolu nag ku nekk xam ne safar génnul ñett yi muy jàng alquran jàng xasiida ak i bernde te ku nekk tamit ñun xam na njariñ yu bari yi nga xam ne si safar am na ko. ci loolu nag moo tax ñu jël benn mawdu ne moom la ñu war a waxtaanee tey muy faddu shukri mooy ngëneelu cant kii def waxtaan bi nag mooy Cheikh Mouhamadul Fadal Niang kon nag suñu Fallu bismillah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ummati wa sallim wa najini min an adil wa an udalla wa zil wa an uzalla fi mahal fi arabin wa hajabin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbooloo mi nuyoo bu sell di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom sàmm ko aar ko ba li mu yéene liggéey ci lislaam mu def ko ci anam bi gën a mat ak mbooleem ñi topp ci moom yépp waaye di nuyu bu baax Serigne Cheikhouna nga xam ne moo amal bis bi lépp rek sant yàlla tax koo jug ak jaamu yàlla di ñaan lépp li ñu fi yëngu rek suñu borom nangul ñu ko te defal ñu ko àddee sëriñ bi. di nuyu bu baax Sëriñ Abdul Xaadir ci ubbi gi am solo gi xëy na ni mu ko waxee noonu rek lay demee te mooy lu aju ci sant ndax ku ne xam na ne li tax a jug yëngu yi yépp mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi liggéey na ko digganteem ak boroomam ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci diggante jaam ñi ba suñ boroom gërëm ko mu am taxawaay bu mel nii kon loolu rek moo waral wax ji ndax ak soññant rek lay doon ni mu ko waxee daanaka sant moom mënta génn ñett yooyu donte sax ñun bu ñu waxee sant liñ ci gën a miin rek mooy ay xéewal waaye sant dafay feeñ ci mboolem côté yëpp aja'ala lakum sama wal absaara wal afida la'allakum tashkurun kon sant dafay feeñ ci mboolem anam yëpp kon bala ñoo mën a waxtaan nag ci sant ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko faaw dañuy xam lan moo tax ñuy sant lan moo tax borom bu wootee sant gi ak fan la jaar ba tax mu sañ koo woote moo tax kon loolu dañuy yóbbu tuuti ci ñu wax sëriñ bi moom ban yan jéego ak yan jubluwaay ak yan gàllankoor ci la jaar ba tax mu sañ a woote bisu mel nii te ñu gis tawféex gi nga xam ne dajee na ci ak jaam ñi wuyu gi nga xam ne wuyu nañ ko ci moo tax bu ñu xoolee loolu dañuy gis ne sëriñ bi lu jiitu nga xam ne mi ngi ñëw ci jamono donte nit ñu baax sax yàgg nañ ci jamono nit ñu yàgg defar mbindeef yi ak di leen jëmee ci yàlla yàgg na lool ci jamono waaye xëy na moom suñu réew mi moom gis fi koo xam ne mel na ni sëriñ bi ba jagleel bu mel ni sëriñ bi am na ko ci suñu réew mi xëy na xaw naa jafe moo tax day ne loolu moom ngay gis ci loolu sëñ Moussa Ka di wax ne ña xam yàlla ak ña xam yónneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam loolu sëriñ bi si Muntaxa di wax lu bari naan sëriñ bi fa mu jaar boroomam kenn jaaru fa kenn jaarugu fa boroomam nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne ku ne xam ne réew mi mu ngi ko doon dund lu jiitu sëriñ bi ñëw ak gàllankoor yi nga xam ne réew mi mu ngi ko doon dund lu jiitu sëriñ bi ñëw nga xam ne daanaka mën nañu wax ne ci mboolem côté yëpp daanaka ay jafe-jafe ñu ngi ko doon am ci côté suñu diine donte nit ñu baax amoon nañ fi waaye ni ñu sàgganee woon ci toppatoo alxuraan ni ñu ko xamee ci côté boobu ba ni koy suñu saaka di nettale ni ñu sàggane woon ci toppatoo diine nga xam ne demoon nañ sax ba diine lépp ay caaxaan nañ ko jàppoon ak ay fo ak ay folklore
nga xam ne ay yëngu rek moo ci bëri waaye dëgg-dëgg diine ak lu tax nit ki bu diine nekkee ci moom li mu war a def ci moom nekkul ci moom loolu nga xam ne tasaaroo woon na lool réew mi tamit nekkul réew moo xam ne xëy na réew moo xawoon a pëcc xoola ndax nguur yi bëri na ñi woote woo ak xal bëri na ci jamono yooyu ñi nga xam ne tamit ñoo jug ne dañoo bëgg a yilif réew mi bëri na lool ñu ko xamee nga xam ne nguuri tubaab bi doon ko xëccoo seen diggante ak nguuri ñi fi nekkoon di ay buur xëy na jafe-jafe yi toll noonu ba daanaka nguuru tubaab gi mujj not ñi nga xam ne ñooy buur yi daanal leen loolu nag nekkoon benn jafe-jafe bu rëy boo xam ne xëy na ci réew mi buñ ko seetaanoon te amatuñ kenn koo xam ne rek mën naa taxaw ngir jàmmarloo défi boobu nga xam ne moom la tubaab bi defoon ndax tubaab bi li ko taxoon a jóg rek daanaka lenn la muy naka lay def ba soppi nit ñi soppi gisinu nit ñi soppi xalaat yi nit ñi soppi doxalin nit ñi fexe ba ñu am seeni gisin ak seeni xalaat nga xam ne lépp li nit ku ñuul ba doxalin nit ku ñuul dafay raaf loolu boo xoolee da ngay gis sëriñ bi daanaka loolu teel na ko bàyyi xel ndax da koy junj sax ci ay waxam falay sa yu jibu sawaadal jismi safawatil fatawa suwal fahmi mooy tubaab bi li ñu gëmoon jàpp ne xëy nit ku ñuul amul solo ba wutam ay gisin kon ñoom ñoo ñu war a jox ay gisin wan leen ne loolu njuumte la ndax ñuul teewut a amassé kon loolu nga xam ne moom la tubaab bi teeloon def sëriñ bi nag dafa bokk ci ñi nga xam ne moom la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne téeméeri at yu nekk suñu borom subhanahu wa taala daana wàcc ci nit ñi koo xam ne moo leen di gindi leen xamal seen borom subhanahu wa taala alxuraan di wax wali kulli xawmin hëdd mooy xeet wi ci nekk rek am nañ ci ñoo xam ne moo leen di gindi leen wan aw yoon sëriñ bi nag dafa bokk ci xéewal gi nga xam ne moom la suñu borom tànn wàcc ko ci réew mi ngir ñu mën a wan nit ñi aw yoon waaye fexe tamit ba mucc ci pexe yooyu nga xam ne moom la nasaraan bi nosoon nga xam ne dafay fexe ba soppi nit ñi def leen ay nasaraan donte der bi ñuul leen yor waaye fexe ba gañ yor ay gisini nasaraan ak seeni doxalin nga xam ne dootuñu gëmati seen bopp dañu nekk nit ñu ñàkk solo nit ñoo xam ne ñu xaw a complexe la ñu doon moo tax loolu boo xoolee ci biir sëriñ bi loolu nga xam ne moo la doon dox nag ngir fexe ba gisin woowu mu tasaare ko gëmloowaat nit ñi seen bopp gëmloowaat nit ñi seenu xeet gëmloo leen ne leen lu baax ab naar moomu ko ab tubaab moomu ko ab nasaraan moomu ko waaye tegu ci ak njub ak góorgóorlu ci aw yoon la moo koy maye ci la ko tubaab bi xam ne na xëy na pexe yi nga xam ne moom la kii di nas moom bu tasaaroo ñoom li ñu bëggoon dootut am moo tax moom sax loolu da ko waxal boppam ci ay waxam yu leer nañ ñi moo ko wax xëy na bayit woow sax moom bind ko sasaaroo na lool waaye bind ko sëñ Musaa Ka moo ko bind sababu xaybati yanna allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mooy li ma tax a jug li tax ma génn ci réew mi ci at yooyu nga xam ne mu la def nga xam ne ku ne xam ne sëriñ bi daanaka niñ ko xamee juróom-ñaar fukki at ak ñeent rek la dund waaye lu ko commencé daanaka ci atam yu njëkk yëpp boo ko xoolee fanweeri at ak lu teg lépp mu nekk ci loxol tubaab bi ci yéeg ak wàcc kër nee na li waral loolu lépp rek nee na ñetti mbir rek moo ko sabab mooy benn sama diggante rek sama borom la mooy suñu borom dafa am daraja joo xam dama koo bëgg a jox te xam na ne feeg jaaruma ci tukki bi duma ko am daraja jooju moom leeral sëñ Abdou Lahad da koy leeral ci ay waxtaanam lu bëri di wax ne ba muy doog a sañ ci Touba ci 1895 lu ko jiitu yonte solance da koo feeñu ànd ak Jibril ànd ak waa ahlu Badr sëriñ bi xam na ko ne ko dama bëgg a bokk ci gaañ yi mu ne ko ñii de mënoo cee bokk ndax la leen ko mayoon faat na muy tuur bakkan sëriñ bi insisté ci na ko dama cee bëgg a bokk si yonte bi solance xamal na ko ne ko nag ginnaaw mënoo cee ñàkk bokk de la ciy sës nag moom faaw da ngay génn réew mi rek sëriñ bi xamal ko ne ko mën naa koo dékku fekk sama bakkan garanti nañ ma ko sama jom ak sama fit ak sama ngor dana ko dimbal mu dékk kon loolu mooy dara jooju nga xam ne suñu boobu moo ko mooy boole ko ci waa ahlu Badr boole ko ci wax na sax yu bëri sax yoo xam ne xëy na du lu ñuy wax ci mbooloo nga xam ne nee na suñu borom jiital na ko ci mboolem mbindeef yëpp ci mboolem ñu yàlla yónni loolu dara joo xam ne moom diggante boromam la mooy arada an anala minhu jaha waaye ñaareel bi moo ci ëpp solo te moo tax ñuy wax mooy loolu mu wax ne waan akuna shafi'an li xawmi mooy suñu borom dafa namm ma ramm sama xeet ramm gi nag xëy na mën naa nekk ramm ëllëg yawmal xiyaam mooy xeetal leen
waaye ramm gi mën naa nekk ramm adduna mooy tinu leen mooy jafe fexe yi nga xam ne nasaraan bi amoon na ko ngir bëgg leen a soppi mu tinu leen ci loolu fexe ba nekk koo xamante ni dafay nekk ni ñu ko mën a waxee leadership boo xam ne dafay gindi jaam ñi delloowaat leen ci seeni gisin ak seeni gëm-gëm kon loolu mooy li nga xam ne mooy sabab bi nga xam ne moo ko buux ci mu génn réew mi waaye ñetteel mooy waan ak kon a xaadi man fii daw mi mooy damay nekk koo xam damay servir damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye liggéeyal googu tamit dafay aajowoo ci liggéeyal jaam ñi yëpp ndax ku ne xam ne sëriñ bi yemutoon rek ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey yonent sallallahu bu ñu ko waxee mooy mission bi nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wasallam doon jàngale nooy def ba tasaare ko ba jaam ñëpp mën cee jot loolu mooy liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax dangay gis ne waxam yooyu muy junj rahmaanu hablil jamil xalaqi wax yooyu muy wax ne yàlla ngi yëral jaam ñëpp loolu dafay dugg ci liggéey gi nga xam ne moom lay liggéey sallallahu alayhi wasallam ndax dafay xeetali jaam ñi waaye tamit di xeetali sax mbooleem loo xam ne rab la wala aya wala lu nekk nit sax dafay fexe ba sàmm leen aar leen kon loolu jafe-jafe yooyu daanaka moo waral tukki bi nga xam ne tukki moom xëy na liñ ci mën a wax ci nit ñi liñ ci xam bëri na waaye moom ci boppam moo leeral tukki bi ci boppam njariñ yi nga xam ne amal na ko jaam ñi ndax bis mas na sax di waxtaan ba xëy na nee na mbool am kenn ci mag ñi ku nar a yëngu yuuxu ci metti di nga xam ne moom la am ci tukki bi sëriñ bi xamal na ko mu metti na lool de waaye bu nekk ñoo ngi ñaan yàlla musal ñu ci bañoon a am ndax bu amutoon de xëy na lii ngeen di gis lépp doo leen ko gis kon ci coono yooyu nga xam ne moom la daj nag ci diggante boromam ci juróom-ñaari at yooyu mu doj ak diggante ñeenti at yu mu dajaal Mauritanie ga ci topp yëpp loolu ak ubbite réew rek ci la ñibbi si nag ba mu demee ba yëg ne mboolem coono yëpp jeex na mboolem jafe-jafe yi mu doon daj yëpp jeex na mu yëg ne rek faaw li ci sës mooy sant boromam subhanahu wa taala nga xam ne loolu mooy dëgg-dëgg mbir mi ñu ko xamee biolu 1918 wala 1922 ci la wax ne bis dara def at mu jot natt yi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala di teg dafay yokk ak di gën a metti mu di ko muñ waaye mu bis ñi dem ba ca bis ba natt yi daa ñëw mu toog di xaar natt yi xëy na gisu ko suñu borom subhanahu wa taala xamal ko ne ko natt yi nag jeex na kon la fa sës mooy sant la fa sës mooy xéewal yi fay gi moo fi sës kon loolu moo waral cant gi mooy xéewal yi nga natt yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daana ko teg ak jafe-jafe yi nga xam ne doon na ko teg ngir bëgg koo jox daraja ju toll noonu suñu borom yëgal gi nga ko yëgal ne ko jeex na mu ne nag kon naa ci sant suñu borom subhanahu wa taala moo tax dangay dégg sax ñu bëree bëri ci murid ñi di wax ne xëy na bisub 18 safar mooy bis bi sëriñ bi demoo ci géej gi waaye xëy na loolu njuumte la ndax safar dafa am ñaari safar dafa am moom da koy tuddee safarul xuruj ak safarul maxraj mooy bis bi mu tukkee moom 18 safar la waaye bis bi nattu yi jeexee rek ba tey 18 safar la booba ma nga njaareem ci la wax na nag bis boobu ci lay woote ngir sant ga dama ko waxee woon nag mooy li ko commencé ci nag ci gëléem ba ci ay xéewal nu ko waaye mën a defee te sëñ Fallu moo ko yaatal wala jàng alxuraan jàng xasida jàng tudd yàlla kon nag sëriñ bi bu wootee cant googu nag war nañoo xam ñun cant gi ci boppam te mooy dëgg-dëgg waxtaan bi lan mooy solos ak cant ak yan njariñ lañ mën a jëlee ci cant ak yan meññin mooy yoo xamante ni buñ sàmmanteeg cant gi ni ko sëriñ bi bëggee xëy na danañ ci dajeeg ngërëmam comme ku ne xam ne na sant dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala mboolem yónnante mi tagg yëpp dangay gis ne bu leen tagg day wax ne daleen di tagg ci cant day wax ne ñoom ay santkat lañu ay cantaakoon lañu day wax Seydina Ibrahim inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi haniifan wa lam yakun minal mushrikiin shaakiran li an'umihi Ibrahima rek kuy sant xéewal yàlla yi la dellu Seydina Nuux zurriyata man amalna ma'a Nuux innahu kaana abdan shakura Nuux de ab jaam la boo xam ne jaam buy sant boromam la nga xam ne kon cant googu boo gisee li tax mu di ko wax mooy mu tagg ci yonente yu bëree bëri wax ne ñoom ay cantaakoon lañ dañuy sant seen borom mooy iblis laanatullahi alayhi ba nga xam ne suñu borom dàq na ko ci yërmandeem ba mu debaaweeg suñu borom ba ñu sujjóolal aadama mu wax ba pare suñu borom na ko dàq naa la dafa tëkk woon borom bi subhanahu wa ta'ala duma la aatiyannahum bayna aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin dafa tëkk borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko naa fexe ba sa jaam ñi duñ la sant tëkk goog nga xam ne moom nag moom la iblis tëkk woon borom bi subhanahu wa ta'ala ne ko naa fexe ba sa jaam ñi nga xam ne ñoom nga bind duñ la sant suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa wane ne dafa saxal ne iblis loolu mu ko tëkk woon dëggal na ko mooy iblis gañe na ko
ci point boobu nga xam ne moom la ko waxoon ndax yàlla moo waxal boppam ne wa xaliilun min ibaadiya shakuur ñu ñëw ci sama jaam ñi ñoo may sant kon loolu buñ ko déggee dañuy xamal la moo tax sëriñ bi tànn bisub cant la moo tax mu tànn ne damay sant suñu borom subhaanahu wa taala ndax xam ne ne cant ci boppam ci la jaam bi di mën a amee mboolem ngërëm yi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala def suñu borom ba mu wax ne li tax ma sàkk leen dafa wax ne dama leen a sàkk li tax ma defal leen ay nopp defal leen ay bët defal leen ay tànk dama bëgg rek ngeen sant ma sant rek nee na moo tax xéewal yi ngeen am yëpp ma defal leen ko axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal afida la'allakum tashkurun li tax ma defal leen cër yi ak xéewal yi mu leen defal lépp mooy sant rek dama bëgg ku ma sant moo tax ma defal leen xéewal yooyu kon moo tax sëriñ bi bu tànnee ne dafay sant boroomam subhanahu wa taala ci xéewal yi nga xam ne moom la ko defal kon dañ ciy déggee ne sant lu am njariñ la ba ci sax moom ci boppam dara wax ne mboolem jafe-jafe yi mu am yëpp dafa ñaan suñu borom subhanahu wa taala jafe-jafe mu fàttaloo ko ngir sant gi muy sant na saxtu bi shukri sikaayatan yooyu muy wax mooy jàmbat gi ma war a jàmbat jafe-jafe yi ak di fàttaliku tooñ gi ñu ma tooñ nee na dama ko remplacer ak cant suñu borom nga xam ne damay fexe ba dama koy remplacer ak cant yàlla sant yàlla nag bu ñu ko waxee moom sëriñ bi da koo jàngaleel boppam ndax dafa aju ci côté yu bëree bëri donte ñun bu ñu waxee sant liñ jàpp rek mooy ay xéewal waaye déedéet sant dafay aju ci ay bunt yu bëree bëri ak ay côté yu bëree sant da ciy dugg ndax bokk na ci sant mooy cër yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala defal nga fexe ba delloo ko ci ak topp yàlla cër yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala defal jaam bi nga fexe ba delloo ko ci ak topp yàlla mooy li ma waxoon léegi ci aaya bi weesu mooy li tax ma defal leen ay nopp ngeen mën maa sant tax cant gi mooy kon nopp yi la yàlla defal yàlla soxlawul nopp yi nga mënoo ko defal lu ko jariñ waaye nga fexe ba cër yi la defal nga jaamu ci yàlla jaamu gi nga ciy jaamu loolu mooy nga nangu ne suñu boon defal na la xéewal delloo nga ko kon sant bi ci jiitu mooy da ngay fexe ba mbooleem cër yi nga xam ne moom la suñu boon subhanahu wa taala defal ci saahir nga sant ci yàlla waaye tamit sëriñ bi tamit jàngalaat na sant bu ñu ko xeetee mooy fexe ba sab xol nga sant ci yàlla mooy nga yëg ne suñu borom defal na la xéewal nga sant ko ci ndax noonu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mooy koo xam ne doo sant yàlla doo sant nit ñi te sëriñ bi jàngale waxal yàlla suñu borom sax waxal ko boppam ne loo leen di gën a sant rek moo leen di gën a defal ay xéewal waaye loo leen gën a ñàkk sant ma wàcc xéewal yi nga xam ne moom laa leen defaloon kon loolu moo tax xëy na sëriñ bi bëgg xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala defal ak tiyaaba ji nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala defal mu fexe ba woo jaam ñëpp ñu ànd ci sant ci ñaareelu tey mooy sëriñ bi da cee tànnaat ba mu koy wax da cee tànnaat beneen côté bu am solo muy fexe ba di joxe ay ñam xëy na joxe ñam tamit da ngay dégg sax ñu bëri léegi ñu bëri di wax ne sant du joxe du bëgg cee woyofal ak joxe ay xéewal waaye joxe xéewal dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg yi nga xam ne moo gën a mën a yeggale jaam bi ndax xëy na nit ki mën na di julli te julli gi suñu borom subhanahu wa ta'ala du ko nangu nit ki mën naa woor te woor gi xëy na mën na ko bañ a nangu donte lu am solo la nit ki mën na di def yeneen yëpp mën na ko waaye fi noonu jël sa alal dundal ci benn jaam rek mu xéewali ci jariñ ji loolu moom daanaka dafa bokk ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa ta'ala di gën a gaaw a nangoo jaam ji moo tax booy xool ci gis bu sax na koy sëriñ bi di waxee di ba muy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ak bisam ba di wax ne képp ku ci joxe aw ñam sax fantaxaman xëya li ma la xar-xara ba wax ji àgg mooy aw ñam sox ko ci joxe donte sax benn dërëm rek nga jël def ko ci xéewal na nga xam ne suñu borom àjjana la koy fayee kon loolu da ngay xam ne kon sant joxe aw ñam dafa bokk ci jaam yàlla yi gën a màgg boo demee ca Masalik am na fi ñuy wax ne maanaam benn tubb rek wala benn mburu jaam bi daal di koy jël jox ko moroomu jaamam mu jariñoo ko nga xam ne bu ëllëgee na xamee suñu borom dana ko ci fegal loolu ci sawara waaye te dana ko defal ak texe moom jaam bi subhanahu wa ta'ala kon loolu moo tax sëñ bi tànn li nga xam ne mooy joxe ay xéewal ci bisu màgg boobu ngir ñu mën koo dundalee ñu mën koo dundalee bis boobu noonu ñaareelu tamit mooy xëy na ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci xëy na tamit ci cant gi mooy li muy am solo tamit yenn yoo xamante ni xëy na tasaaroo na ci lool te nit ñi war koo gën a bàyyi xel ci bu ñuy wax màggal ndax ñun dafa am loo xam ne dañu koo xaw a gëm te moo xaw a tasaaroo mooy
da ngay gis bis yooyu bu agsee bisu cant yooyu da ngay gis ñu ëpp ci ñun dañuy nekk ci cant gi ba xëy na ndigal yi sax niñ ko war a defee wala yenn yi nga xam ne mooy jaamu yàlla niñ ko war a defee dafay des te buñ ko bëggee la yàlla dañuy wax ne dañ koy sante sëriñ bi waaye niñ ko waxee mooy sant sëriñ bi mënta weesu nga fexe ba jiital jaamu yàlla yi ndax sëriñ bi ba muy def moom jaamu yàlla yi la jiital lu mel ne que julli daanaka ay gis ñu àggee ci bis boobu dañ koy xaw a doyadal lool ñenn nit ñun dañuy nekk ci bis bi ci yëngu yi ba dañuy xaw a fàtte bis boobu niñ ko war a taxawoo ci ay xeetu jaamu yàlla te loolu dafay wuuteeg day mel ne njàngaleem sëriñ bi ndax loolu ñu ngi nettal ne sëriñ bis rek nekk na ci njaareem benn mag moo xam ne moom loolu la ko doon def loo mooy fexe ba gan ñi ñëw mu leen di defal ay xéewal ak di leen toppatoo ak di leen defal seen bernde yi ñu soxla yàlla dogal bis mag moomu waxtu julli jot xëy na julli gi raw ko donte sax mag mi julli na waaye da koy julleewu ci jàkka ji gannaaw bi ko sëriñ bi yëgloo na ko la moo tax julli si woo ci jàkka ji mu ne ko julli naa mu ne ko la ma julloo ci jàkka ji mu ne ko gan ñi ma doon toppatool de moo tax julli jiwu ma waaye booba sëriñ bi da koo génn kër ga na ko man ku du julli mënu maa ànd ak moom ci ay yëngu kon loolu dañ ciy déggee ne kon ñun xëy na li nga xam ne tasaar nañ ko ba gëm ko jàpp ne noonu la loolu xëy na xaw naa wuuteeg lool njàngalem sëriñ bi ak li nga xam ne moo taxoon a jug sëriñ bi ñaareelu tamit mooy nii nga xamante ni moom lañ ko defee dafay dugg ci buntub cant gi mooy lu mel ni ki li nga xam ne moom la sëñ Cheikh naa tànn mooy lu aju ci ay xeeti waxtaan ndax fekkee dañoo bëgg di àgg ci bis ba di sant sëriñ bi noonu nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala waxee ci yonte sonance nettal lañu ko mooy nit ki bala nga koo jaamu day fekk nga xam ko mooy sëriñ bi bala ñu ko mën a sant niñ ko bëggee ak niñ ko kiyee day fekk ñu xam ko moo tax bis yu mel nii organiser gi nga xam ne moom lañ koy organiser bokk na ci li nga xam ne tey war nañ ko boole ci cant gi mooy fexe ba bala ñu àgg ci bis ba ñu fexe ba xamal sëriñ bi njaboot gi kan mooy dëgg-dëgg sëriñ bi ak yéen moo nekkoon ay taxawaayam loolu dafay dugg ci buntub sant gi mooy di tànn ay bind di fexe di xam ne sëriñ bi mooy kan ak fan la jaar ak ay yëngoom fan la yan yëngu ci la jaar ba mën a am xéewal yu mel nii loolu ñi di ko jàngalaat jaam ñi di leen ko xamal loolu te dafay bokk ci buntu sant ndax dafay tax bu ñu àggee ci bis ba ñu gën a yëg suñu diggante ak suñu borom ci sëriñ bi fi mu jaar ñi mën ko gën a bàyyi xel waaye fekkee dañ ko bëgg a wëlbati rek mu nekk ay xeeti xëy na folklore ak ay yëngu noonu nga xam ne yëngu yi dafay ëpp wàllum baatin gi loolu xëy na dafay xaw a jeexital ci lu mel noonu kon moo tax yu mel noonu bokk na ci yi nga xam ne tey mënees na ci sante suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy fexe bay dundal bis bi ci ay jaam yàlla waaye tey du ko dundal ci ay ci tudd yàlla mooy xëy na li ñu fi yendoo mooy jàngal alxuraan waaye tamit jàng alxuraan waaye tamit jàng xasiida loolu dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy dundalee bis bi waaye tamit dañ koy sante suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax sëriñ bi daanaka am jàngam wala mën nañu wax ne sëriñ bi ak ay bindam yëpp génnul ak tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag boo koy def dafa bokk ci li nga xam ne dafay dundal ruuwum nit ki te nit ki ak ruuwam lu mu gën a dund rek muy gën a yëg ay yëngoom diggante ak boroomam waaye muy gën a yëg tamit jeexital gi nga xam ne boroomam am na ko kon loolu tamit yu mel noonu ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ci ñi nga xam ne noonu la ñuy sante ci bis yu mel nii ñettal bi tey mooy yi nga xam ne warees na ko gën a bàyyi xel tamit ci cant gi nga xam ne dañ koy def ak njariñ yi nga xam ne mën nañu koo jural mooy ñu fexe ba sëriñ bi ci boppam fa mu àggoon ba tax muy tànn bis mel nii donte mënuñ fa àgg waaye ñu fexe ba yéegal suñu ruu fexe faa dem ndax waruñoo jekk-jekk rek di yëngu ne dañuy màggal wala dañuy sant dëgg la loolu am na solo lool waaye ndax jeexiti fi sëriñ bi àggoon ba tax mu tànn bis bii ndax ñun àgg nañ fa wala li sëriñ bi doon yëg ba tax mu tànn bis bi ndax ñu yëg nañ ko loolu xëy na lu xaw a am ay jafe donte mënuñ faa yegg waaye fexe ba sëriñ bi fa mu jaaroon ak yëngu yi mu daa yëngu ak li ko boroomam jaraloon mu gën ngaa néew mu jaral ñu toll noonu ci suñu farlu si diggante ak suñu borom loolu dana tax bu ñuy def bisu mel ni ñu mën cee jariñoo waaye fekkee dafa mujj rek nekk loo xam ne dafay mujj nekk lu folklore loo xam ne xëy na adduna gi da cee xaw a bëri loolu daanaka bis yi mën naa dem ba weesu te ni ñu war a sante sëriñ bi dëgg-dëgg wala ni ñu ko war a jàppalee ci sant gi xëy na
mën naa xëy na mën naa des. ñaareelu tey mooy yu mel ni tey bu ñu koy def mbooleem niñ ci def yëpp tamit ñu gëm ne dañ koy jaamu yàlla rek ndax sëriñ bi moom amul leen loo xamante ni mën nañ ko cee dolli diggante ak boromam. loolu li muy jariñ mooy ñu bañ cee dugal ma ne ay xeeti ngistal ba def ci alal ju bëree bëri moo xam màggal la wala moo xam la sant sëriñ bi wala màggal nga def ci xéewal gu bëree bëri ba yëg ne yow kat sant nga sëriñ bi yu mel noonu te ñu war ko bàyyi ndax bëkki dem la damay gis benn bayit yoo xam ne xëy na sëriñ bi moo ko waxal boppam nga xam ne dafa xaw a tiitlu mooy ci boppam muy waxal boppam ne sama mbég laataa yàlla di sàkku mbindee fi suñu borom subhanahu wa ta'ala sama mbég bind na ko ba pare kon kooku boo yëgee ne laataa ñi lay sàkk moom suñu borom defal na ko la mu koy defal ba pare kon yow da nga yëg ne mënoo ko dolliwaat dara ci diggante bi kon foofu la farises mooy loo def ci ay xéewal ak loo def ci ay jaamu yàlla nga yëg ne lii kat njariñ li ci yow képp lay delluwaat waaye xëy na njariñ li moom sëriñ bi amuti soxla kon yu mel noonu ñi bàyyi xel xëy na dañoo joxoon waxtu ci ne kilifa yi buñ agsee ñu mën a kii daal loolu nag lañ bëggoon a fàttali wante ak mbooloo mi di jéggalu baax a baax xëy na ci ñàkk gee waajal ak ñàkk gee nos gi di ñaan lépp luñ ci wax ñu dajee ci ngërëmul sëriñ bi waaleykum salaam wa rahmatullah. macha allah Sëriñ Fallu lay sant bu baax ci sa waxtaan wu am solo bi point bi am solo nga doon waxtaanee muy wàllum sant ndax loolu yàlla mi ngi koy wax ci alquran naan wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal af'ida la'allakum tashkurun mi ngi koy waxaat tamit naan la in shakartum la zidannakum sant leen ma dolli leen kon nag nañ xam ne sant lu am solo la te nañ fexee nag bu ëllëgee li yàlla di wax naan wa xalilu min ibadiya shakur nañ fexe ñun ñuy doon ñun maanaam yàlla nee na ñu néew ci jaam bi ñoo koy sant kon nañ fexe nag ñu bokk ci wala ñu doon ñu kon nag Sëriñ Fallu waxtaan bi am na solo lool ñu lay sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع